Serigne Saliou Mbacké mu ngi juddoo ci atum 1915 ca diwaan bu Diourbel doonoon juróomeelu xalif général bu yoonu murit nekkoon ku bëri xam-xam waaye itam liggéeykat doonoon ab jàngalekat ci wàllum diine l'islam waaye itam doon yar taalibe yi ci mbir moomee moom Serigne Saliou Mbacké ginnaaw nag bi mu nekkee ci xilaafa gi jot na def ay jéego yu bëri jëm rek ci dëkk bu sell bi di Touba bokk na ci li mu def moo di ni rek defar jumaay Touba waaye itam eggali li nga xam ni moo di université islamique te Serigne Abdoul Ahad Mbacké tàmbali woon ko moom mili di Serigne Saliou Mbacké bokk na itam li mu def ci diwaanu Touba moo di ni rek fexe ba bile dëkk daal di am li nga xam ni moo di courant jot na itam taxawal projet agricole bu mag ñu duppee ko Xelcom nga xam ni ñu ngi koy lal ci 45 000 hectares doonoon nag ab projet agricole bu am solo moom mi de jot na rek liggéey ci yoonub murit waaye itam ñu gën a xam yoonub murit ci àdduna bi wërngël këpp Serigne Saliou itam doonoon ki nga xam ni ku ñu ràññee ci wàllum yar ci diini l'islam waaye itam njàngale firndeel bi moo di ni mu doon toppatoo xale yi nga xam ni ñoo ne woon ci daara yi ci atum 2007 moom Serigne Saliou Mbacké nekkoon na ki nga xam ni moom moo tax ba ki nga xam ni moo di Abdoulaye Wade ak kii nekkoon premier ministre am di Idrissa Seck ñu daal di rek juboo xam-xamam ak taxawaayam ñu ràññee ko lool fii ci réewum Sénégal waaye itam ci àdduna bi wërngal këpp ndax taxawaayam ak jéego yu am solo yi nga xam ni jot na ko def fii ci réewum Sénégal waaye itam ci yoonu murit moom Serigne Saliou Mbacké mu ngi génn àdduna ci atum 2007 ci Touba gënub àddunaam doonoon ab perte bu rëy ci réewum Sénégal ndax xarañteefam waaye itam xam-xamam bu sell bi mu amoon. salaamaaleykum mbokk yi yéen ñuy seetaan fii ci RTV ci seen émission ci le week-end chaque week-end ñuy def émission boo xam ci biir koor gi tànn ci koo xamante ne référence la tam ci koo xamante ne ku ñëpp di doon bàyyi xel la muy kan Serigne Saliou Mbacké te Serigne Saliou Mbacké nag mënoo ko tudd daal di jéggi fii nga xamante ne nag fii la Serigne Saliou nekk ñu doon suñu sëriñ doon suñu lépp waaw ñu topp ci ginnaawam mu ñuy digal ñuy def di tere ñuy bàyyi doon ay ndongaam moo tax tey jii bu ñu déglu ne dañuy waxtaanee ak Serigne Saliou mun ñu ñàkk ba ñu ñëw ci moom mu am ay kàddu yoo xamante ne da ko ciy tàbbe sang bi ñu ngi lay ziar bu wér. yal nañu yàlla boole yool bi na nga def. suñ dee dégg nañu lool ci dalal gi ñu dalal fii waaw ak nangul ñu aussi ñu ngi lay sant bu baax waaw àdduna sa lépp ñu ngi lay sant rawatina nag waa RDV nga am fa ay taalibe yu la sopp lool ba moo tax sax moo waral ñu ñëw fii di daagan say kàddu ci sang bu mag bi naan Serigne Saliou Mbacké ñu bëggoon rek nga wax ñu tuuti rek la nga xamante ne jot nga ko xam ci moom dimbalee ko jaan ah yow de yaa ngi may laaj lu xaw a jafe ndax wax ci Serigne Saliou de da du lu yomb ndax Serigne bi du ku ñu mën a xam bu doon lu ku ñu mën a xam kon àdduna bi yëpp dinañ ci jariñu waaye du mëne su la xam Serigne bi mën nañ cee wax as tuut nag ci li ñu mën a xam ci moom waaye loolu sax luy jafe lay doon ku ñu mooy sunu sëriñ mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg àndoon na ak sëñ Béthio lu yàgg gis ngeen fi mu jaar ak moom li mu def ci moom bu ñu yemee ci kéemaanam rek kéemaanuk sëriñ Saliou rek mën nañ koo xool ci sëñ Béthio ci fu mu jaar ak moom ak nu mu ko def lu mu ko may yu wóor yoo xam ni àdduna sëpp teg na ci seen bët bu ñu yemee ci loolu rek mën nañu cee am lu bari lu ñu jàngat ci moom yàlla na ko suñu borom fayal jërëjëf
ñun de sant nañ la xam naa waxtaan Sëñ Saliou moom kenn du ci doyal. waaw kenn du ci doyal. mais ma bëgg rek am yan fàttaliku nga ci am yoo xam sa xel bu ci demee rek sa xol day neex. waaw fàttaliku yi nag bari na waaye naa ci tànn yi nga xam ni daan na am màggalu Tuuba bu ñu bésu màggal fajar gu nekk da daan taamu di ci daje ak sëriñ bi da ko daan wax naan fajar gu jot bisu màggal yooru màggal dama cee taamu jëkk la cee jox loxo loolu bu ko daan def sëñ Béthio bu ko daan def man la daan àndal. loolu moom dama koy seede sax ndax am na si màggal yoo xamante ne sëñ Béthio bu doon dem damay woo ba ñëw na ma filmer ko wane ko. waaw na ko ñëpp gis. dama waaw. lu jiitu loolu ngay wax daan nañu dem te sax daawuñu ànd ak vidéo wala caméra ci ginnaaw bi lañ ko daan wone mooy vidéo yi ngeen di gis mu ciy toog ak sëriñ bi mu koy joxal café wala mu ci waxtaan ak moom mën na ci wet gi loolu yëpp ay yor-yoru màggal la daan doon waaw yor-yoru màggal la daan doon loolu marqué na ma ci moom daan naa ci bàyyi xel daan na ci jëflante ak sëriñ bi loo xam ne ba léegi mi ngi des ci man waaw jataay yooyu marqué na ma ci. mënuñoo wax lool te ñu génn ci mois d'avril mu am loo xamante ne àdduna sëpp xam nañ ko muy digganteem Cheikh bi ak Cheikh Saliou Mbacké muy 17 avril bi 17 avril bi ñëpp xam nañ lu ko tënk ba niñ ko daan defeewuñ ko bëggoon xam yow tey ji boo ci loon wax la nga ci mën a wax. waaw loolu waxoon naa ci xanaa déglu ci ginnaaw waxoon naa ci xew-xew yi tax na mënuñ ko woon a amal yéen xam ngeen li xew ci àdduna sëpp muy pandémie Covid 19 bi nga xam ni moo lëmbee àdduna fi mu nekk nii ñuy tere ay rassemblement Sëriñ Mountakha wax ci lim ci wax ci lam ca wax ca loolu lañ tënku mooy bañ a amal ay rassemblement bañ koo amal kenn ku ne defe ko fa sa kër te loola defee nañ ko noonu waaw muy loo xam ni lañ ci bëggoon muy yi lay cant gi muy bernde def nañ ko waaw cant gi dëgg-dëgg bernde la cant gi du leneen cant gi bernde rendi la bernde yu bari te yaatu neex waaw loolu nag gis nañ ni loolu moom def nañ ko waaw kon day mel ni ñàkkuñoo def 17 avril waaw. jërëjëf Thioune sant nañ bu baax. sant nañ bu baax yéen ñuy seetaan gis ngeen ki ñu leen woon moom mooy Sëñ Saliou waaw gis ngeen ko ak kàddu yi mu fi jot a wax si sang bu baax bi bu mag bu tedd bi lii lañ leen indi woon ñu leen dox di daje si beneen émission incha allah ci kàttanu yàlla suñu borom jërëjëf. merci beaucoup Serigne Saliou Thioune Gueule Tapée ci témoignage yu am solo yooyu ci sunu sang bu tedd bi mooy nga xam ne Serigne Saliou alors Fama ban jàngat nga am ci lii. macha allah nag pour ñu génne léegi kooku mooy Serigne Saliou kooku mooy borom njurul borom jàpp na la xabaan sanu Cheikh Béthio Thioune waaye sanu Cheikh Amar kii defar gone yi kii Serigne Saliou kii nag tubaar fakkal la ku ne xam na nag waajuram bu góor moo ne woon imi Saliou way man maay Saliou muy Serigne Saliou sama yaram sax dafa daw ndax bi ma gisee ñu xool ki nga xam ne mu taaw xalifa Cheikh Béthio mu laaj ko ci Serigne Saliou tubaar fakkal la mu laaj mun ne ki nga xam ne muy bëkk na bu ndaw ba ndax Serigne Saliou man mu baax la woon waaye ku yiw la woon ku bëri lu mu defal ci àdduna waaye kii nekkoon moom borom jamono ndax nee naa la Serigne Saliou li tax mu nekk borom jamono dafa bari ñu mu defar Ahmadou Bamba borom jaam ñu ngi toog waaye nag kii muy Serigne Saliou nee naa la kii tax tabaar fakal la nit ñi di bañ ndax soo waxee xel koom rek képp ku ñuul rek bëgg na def ci xel koom ndax wàcce fa sam ñàkk ndax Serigne Saliou kii daa defaree rawatina ndaw mi ndax xam nga ndaw dafa am solo ci réew kii moo daan jël xale yi teg ci wetam
danga daan doon mag toog ci wetam xale toog ci wetam waaye day jox xale bëgg ndax xam nga lu waral loolu. dañuy wax ne xale mën naa bàyyi ci réew. moo taxoon mu fonkoon xale. bëgg xale nekkoon nit ku baax bëri na jeunes yoo xam ne Cheikh Béthio day na defar ndax Cheikh Béthio nag dafa jokk ci Serigne Saliou. hasard amul ku bëggoon Serigne Saliou ku fonkoon Serigne Saliou waaye Serigne Saliou nag àddunaa ko fonk. ci lay dem sax ci Mouhamed Ndiaye. taalibe Serigne Saliou la waaye mu nekk nit ku baax di lépp Serigne Saliou. boo demee ku mel ni day faatu xumma miy dégg du jaay njëkko lu kooku léppam Serigne Touba la. léppam Serigne Saliou la. may wax du jaay njëkko sànq sax ci li ñu génn ci mbas mi def na ci social yoo xam ni lu amoon solo la waaye kooku léppam di Serigne Saliou. tey daal yaakaar naa ni fi nga xam ni moom la ñu indi muy bis bi nga xam ne bisu Serigne Saliou. jigéen ñi am nañu ci wàll xale yi am nañu ci wàll waaye ñun ñi jigéen ñi topp am nañu ci wàll ku sagoon jigéen ñi waaye ku bëggoon xale yi nii koo xam ni tubaar fakkan la macha allah. Sëriñ Tuubaa rek moo ne woon maay Saliou Saliou way yaakaar naa ni bu ñuy wax ci sang bu tedd boobu mën nañ ci wax fii ba suba te duñ ci doyal te du jeex alors imam nag boo fi toogee ñu def reportage bu mel nii ci suñu sang bi dañ lay laaj nag sa impression par rapport ak lii. foofu même xam naa dafa doon géej goo xam ne buñ fa duggee fa tabarakallah lu des ci émission bi lépp daf fay des. Sëriñ Saliou radiyallahu taala anhu mën nañ la wax ne dafa nekkoon Cheikh Al Khadim te itam Cheikh Al Khadim dafa amoon ci moom yaakaar bi muy tuut tànk parce que naa dégg Cheikh El Hadj Ibrahima Sakho radiyallahu taala anhu wax ci leen lu rëy dégg nga ci benn mbir bu am solo diggante nag dégg nga ma ak Serigne Saliou ak Serigne Touba xam nga Serigne Saliou ñun bokkal Serigne Touba ñoo ko njëkk a fonk daanaka ku Cheikh Al Khadim am ñu ci benn ñëpp tuddee nañ ko doom ñu ci benn tuddee nañ Serigne Saliou doom